وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت. bismillaahi barke borom Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne mbokki taalibe yi nekk France de fédération nationale des mourides de France ñoo ko fas yéene taxawal ngir wutal Serigne Touba ay barab ci biir France. ñu toll nag ci taxawal kër Serigne Touba foofee ca Strasbourg ci taxawaayu fédération est bi yëpp muy liggéey bu am solo boo xam ne ku xam dëkk boobu di Strasbourg xam li muy représenté ci Europe. li nga xam ne Serigne Touba yelloo na foofa barabub lislaam ni ko Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu daan waxe te moom Serigne Touba la mu ñaanoon boromam ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma ak njaboot te nga tàggatal ma réew yi war naa nangoo ci mbooleem mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna ci taxawal ay barab yoo xam ne ay barabu lislaam la ngir liggéeyal ci Serigne Touba. kon loolu war na fépp rawatina fii di Europe rawatina nag ci barab bii nga xam ne mooy Strasbourg di barab boo xam ne fa la Europe di nasaka noccee daanaka mboolem lu ñuy doxal ci àdduna bi te la Cheikhul Khadim ñaanoon boromam ne dinaa wàqanteeg nasaraan si ci seeni suuf ñaan googu kon mel na ne mooy nangoo ci liggéey bi. nag liggéey baa ngoog na ci murid yëpp jàpp ak jullit ñëpp ngir waa est bi mën a am tawféexi liggéeyal Serigne Touba foofee ca Europe ak ci àdduna bi yëpp waaye nag wanit tubaab yi xamal leen ne lislaami Serigne Touba ji taxoon mu naan diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddidu mooy li nga xam ne mooy li mën a sauver adduna bi fii ñu toll ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fa yàgg lool te wér di waxe te it Serigne Touba ñaan na boromam ne ko na nga def mbooleem samay kër muy taxawee taxawaayu jumaa wala taxawaayu jàkka comme na murid yëpp ak jullit ñëpp xam ne kër Serigne Touba kat képp ku ci def saw ñàq mel na ne tabaxal nga yàlla kër tabaxal nga ko jullit ñëpp waaye tabaxal nga ko tamit mbindeef yëpp barab boo xam ne danañ fa mën di jariñ kon ñoo ngi woo mbokki taalibe ak mbokki jullit ñëpp ci journée levée de fonds bii nga xam ne ñu ngi koy amal le 9 décembre foofee ca Touba Strasbourg ngir taxawal kër Serigne Touba boo nga xam ne liggéeyal lislaam rek mooy li ko tax a jóg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يسر لسيد الورى مختار